looloy tax kon ci biir chèque boobu bala ñu koy joxe chèque gu salaax boobu fokk mag sukk ñaan xamuloo ni li wolof wax ni ku màgg gërëm sa ndey baa nga xarab ko xëy na ndey dafa gën a weex donc rekk waaye ni ngay gërëme sa ndey noonu ngay gërëme sa baay ndax guddi jot na kenn gëmmu ci bët ndax xamuñu ndax di nga gane si àdduna walla doo gane si looloo tax falamma taghashaaha xamalat xamlan xafiifan fa marrat bihi falamma athqalat da'awa allaha rabbahuma la in aataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin li wolof yi wax sama soxna dafa tollu diggante ñu ko dégg barewul daa diggante boo xam ni bakkanam xaj na ca walla bakkanu li mu ëmb xaj na ca ko defee dootoo nelaw yaa ngay ñaan la nga xam ay yàlla na mucc di ñaan yaay di mucc di ñaan it la mu ëmb mucc waaw wata baatu diw mucc na moo gën jaadu baatu diw wasin na ndax mucc gi rek mooy gën di farata waaw mu des nag xam différence su ñaari ñaan yi baatu la in aataytana salihan lan moo ko wuutale ak fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub ñaari ñaan yooyu kii dafa sukk ñaan ni yàlla na soxna bi mucc li mu ëmb mucc te bu muccee yàlla na doon la gën yàlla dégg na ñaan mais kële li mu ñaan parce que kii bi muy ñaan yépp daje na boroom kër baa ngi fi jigéen bi muy denc mu ngi fi yàlla def na wér gi yaram ëmb bi am na donc mu ñaan mu mucc rekk moo fi des mais këli ñaanam mooy moom ci boppam yegg na ci âge fu mu tëlee bi ci des mooy soxnaam yegg na ci âge fu mu dootul am doom donc ñaanam foofu mu toll amatul yaakaar ci boppam amatul yaakaar ci soxnaam la mu ñaan du pour moom
ndono bay dox des seen gannaaw moo ko tax di ñaan te ndono xaqiiqa la ndono xaqiiqa la ku ko nare yenu doo ko téeñale aada di wéy sama baay rekk du tax nga yenu ndono moo tax kenn du ko téeñale aada loolu tax ñaan gi sore fa hab lii min ladunka waliyan waxul ibnan waxul waladan waxul leneen waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub waxul saalihan de waj'alhu rabbi radiya parce que am na loo xam ni ku ko nare yenu salaax kese kese du tax nga dem waaye xale bee baax waaye waaye xale bee yaru waaye moom di ku mu romb nuyu la loolu taxul ngay yennu ndono bala ngay yennu ndono rek nekk martyr ci juddu nekk martyr ci xam-xam nekk martyr ci diine ñu soog a am yaakaar ci yenn la ndono bi ñu des mooy boo rawul sa baay jaru ko parce que sa baay sa ndono maam rekk la yenu yow boo dikkee boole sa ndono baay ak sa ndono maam yarisu nii wa yarisu min ali yaqub looloo tax ma sañ ni ma mantiqun illa wa duna taaquli wa fawqa kulli di ilmin alim li tax ma sañ ko parce que bëlee moo ma nàmpal dégg lay laaj li leen nit dana wax fekk jax la ma mantiqun illa wa duna taaquli moo ma nàmpal man looloo tax ma sañ wax ni wa fawqa kulli di ilmin alim góor gi moom masa toog ci tànt wax ni Serigne Babacar maa ko ëpp responsabilité ba tax na kon nag pour nga décrocher chèque boobu chèque bu salaax rek boobu ñaan bu simple moo cay tegu rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan xam nga kon boo day confirmer la woon ca ñaan la in aataytana salihan moo ñëwoon ca ñaan yow it pour nga confirmer ko wa an amala salihan tarda kooku mooy bu njëkk bi ci biir penc bi mais da ngay dem ba gedd sa petite famille pour dem ci grande famille bi waaye wa adxilnii nag bi rahmatika fi ibadika salihin nit dafay am fu muy toll day gedd famille boppam dem ci famille yàlla danga koy deewoo nag ba keroog ngay am adhésion bi ñun la fadxuli fi ibaadi moo tax kon Sharaf Tini benn chèque rek la mën a jox mooy bu solaa moo tax mu nekk bu unilatéral ñu di ko tudde alkaramatul mufarrada
ko defee nga topp ko par tuuti tuuti nag dem ci deuxième étape bi te mooy alkaramatul muthanna boobu ci ngay amee sharaf ilmi bu bilatéral la nekk ci xam-xam ba xëy nekk martyr daf daan indi ay complication ci sunu daara yi ndax léeg-léeg nga am ko nekkal ci daara ji ñun la mooy sa sëriñu daara xëy na mooy yëkkati àlluwa teg ci sa kaw nga dem ba mujj gi nga di ko yërëm waaw lan moo tax nga di ko yërëm mooy li mu lay jàngal weesu nga ko moo tax gis nga c'est très important